baara nanu libéré gor sunu tuumaal xëy seetal ko jaay ko doole tëj ko ci këram moom ak i njabootam ba mënul doxi soxlaam te yàlla xam na ni li ngeen di teg ci kawam bu nekkoon ni dëgg la même bu sénégalais yi doon dee ba jeex di ngeen ko dugal ci kaso bi ndax dugal ko kaso bi jaral na leen ko te amu leen yërmande ci sénégalais yi sama yoon nekku ci Ousmane Sonko bi ngeen seqal wàllu politique sama yoon mi ngi ci jaamu yàlla bi ngeen di bundu xataal ci kaw suufu si yàlla si ci kanamu jaamu yàlla yi te dara warulu ko lu dul yaakaar bi ndaw ñi am ci moom te yaakaar boobu ndaw ñi amoon nañ ko ci yéen biñ leen di fal yaakaaroon na ni dootuñu jaar ci désert bi biñ leen di fal amoon nañu kóolute ka ni dootuñu jaar ci ndox mi sunu yaay yi dañ doon julli di ñaan ngir seen doom mucc deegu ñaaw ëmb juróom-ñeenti weer ñu ne la sa doom boom lan ko ba fii may wax ak yow duñ la wax ne la diw moo ko rey yenn saa yi ma bëgg a dee ci célibataire araamal soxna ci sama jëmm ngir bañ a am àq njureel ci sama ay doom Sénégal koo fi jur yaa ko dugal ci buumu jaam bu njëkkoon tubaab bi moo doon not suñu maam léegi nag na la leer ni ku fi sa sën màgg sa maam moo la dugal ci buumu jaam nanu libéré ndaw yi nekk ci kaso bi ndaw yi nekk ci kaso bi la seen yaay di muñ ndax mënuñoo jàmbat ca kanamu ñi seen doomi dee bu fekkee ni ñi la jàppe woon jaam ñoo ëpp yërmaane ñi la ñaanal liberté dee ci buumu jaam daf koy gën Sénégal du mas a développé li feeg ñi ngi jël réew mi bàyyee ko ak politiciens yi am réew politicien du ko defar am réew askan wu booloo ñoo koy defar bu fekkee ni da nga jëloon état bi gën ci àdduna indi ko fii ci Sénégal du développé lu feeg sunu jikko yi sensé wun sunu muudu yi duñu investir ci réew mi ndax saa yu ñu bisee Sénégal ñi ngi xalaat seen mbokk yi liggéey leen ñi ndaw ñi nekk ci réew mi war a tabax réew mi di génn réew mi ndax amatuñu yaakaar ci biir réew mi yeneen réew yi dañu xaay ñor ba pare xam sénégalais nag dafa judd rek daal di xam pauvre ci alal ak ci jikko développé seen àdduna wekku ko ci mbëggeel jamono bi nga xam ne tubaab bi mi ngi dagg ay pàkk ci weer wi ñun ñoo ngi yaakaar ni ñiy werante ci télé bi ak sëriñu tariyaax yi ñuy fen ñoom ñooy ay borom xam-xam jamono bi nga xam ne ndawi siin ñi ngi créé luy développé seen réew ñun ñoo ngi fortama yaakaar ni tëgg ak fecci mooy dindi métit bi nekk suñu xol jamono bi tubaab bi di lire histoire maamam ñi ngi ñuy fàttali histoire ñu notoon suñu maam loolu mooy def naqar suñu xol naqar boobu moo ñuy gën a def jaam jamono bi nga xam ne ndaw ñaa ngi génn réew mi jaare ko ci gaal yi télévision yi àdduna bi ñi ngi wane talent bi nekk seeni ndaw ngir jaay seen ndawi réew jamono boobu ñun ñoo ngi wékk ci internet bi ak di topp kaa di toroxal suñu kilifa diine yi di màggal tubaab bi ci biir réew mi du leen tudde ay mbedd ak ay statut ci jamono boobu politiciens yaa ngi xeex ci fal ak fool yi yeneen réew yi di xool na lan sàcce suñu alal réew dolli ko ci seen réew ngir yokk seen koom-koomu réew xol noonu boroom la yenn saay mu bëgg loolu ko méritowul mbëggeel natu la su nekkee da nga bëgg ko xamul lan mooy mbëggeel jëflante ko infidèle dafa mel ni nga jël fëriñ jox ko jaaykatu beñe bu diw gi sensé mu soppi ko beñe da ngay wóolu mbëggeel joxe sa xol ñu delloo la këriñ man silmaxa laa ci xol moo tax mënumaa gunge mbëggeel ki yaaga bégal sama xol ba ma wóolu ko ci sama xol moo xëy di jooyloo sama xol ba silmaxaloo sama xol am naa lu may jox nit ba mu yaakaar ni bëgg naa ko waaye mbëggeel bu dëgg bi jóge ci xol aw ma ko même docteur bi faj góomu yaram yenn saay mbëggeel gaañ ko ci xolam benn comprimé mbëggeel moo am mooy fidèle ci ki nga bëgganteel sa yëg ki nga bëgg neex na trop waaye sa yëg ki la bëgg moo gën a wóor ndax sa yëg ki nga bëgganteel sens la